jërë ngeen jëf mbokk yi jaar nañ leen sama cameraman dama ko tolloo moom sonn ma Thierno yéen ko jumaa jee dox bu jàll waaye nag ñoo ngi ci mbégte mi ba tey lépp ci mbégte mi santaat Sëñ Tuubaa sunu yaakaar bale si buri si nag maaram xaadi tey nag ñoo ngi fii ci sa kër waa ji kër seen nekk am pam bi bàyyi seen xaadi nag daal digal tuun kon nag gis ngeen para yaa ngi noonu fii moom ni ngeen sa xamee woon rek kër seen becc des tey sundi para lañ teg ba seenu ko dékkee incha allah boo leen ñu fàtte di abonné ak ñoom seen lépp lu fi xew daañu leen ko tegal ci kaw maam Thierno jaar naa la gërëm naa la sant naa la sonn سميتها مواهب الخديم في المن والدعاء بتكريم سميتها مواهب الخديم في المن والدعاء بتكريم سميتها مواهب الخديم في المن والدعاء بتكريم واسل العظيم الأكرم فوزا بما رمت وما لم أرم واسل العظيم الأكرم فوزا بما رمت وما لم أرم وكونها باب الوصول للخديم وباب كل طلب من الخديم وكونها باب الوصول للخديم وباب كل طلب من الخديم الحمد لله ما كان يالله عبد الخديم خليل الله يالله الحمد لله ما كان يالله عبد الخديم الله الله حمد وشكر له في الفعل ملتزما بالجود والخير والإخلاص الله هب للقديم الذي قد هاز خيره ما اختار منك من الخيرات الله هب للقديم الذي قد نال معرفة ما اخترت منه من التفضيل يا الله هب للقديم الذي فاق الخيار بلا شك وترك خيار الذوق يا الله هب للقديم الذي yaa jëriñ waañ boole ci jëriñ nga bokk waaw ci laa bokk de nañ leen ni gàddu mën a ñëw macha allah lan nga yëg waaw ñoo ngi sant baax a baax Serigne Saliou sant baax a baax ndax mel na ni fan daan jaar jaaraat nañ fa te loolu rek mooy mbégte mi liñ ñu jàngal boobu ba léegi ci saayir sëñ Béthio dëgg ñu ci saayir boobu ba léegi ñuy tari te ñu mel ni faka saluwuñ kon nag day mel lañu sëñ Béthio doon jàngal ci ak cant amaana daa mokk bañ war a tari te loolu képp moo fi des ñuy sant bu baax a baax. yaa na ko tedd ki ndigal cuun waaw Serigne Saliou ndigal cuun mi ngi ci biir di jëmm ju neex a àndal jëmm ju baax jëmm ju oyof boo xam ne fa ñu waajuram moo féete woon féete nañu fa wala mu féete ñu fu ko raw ba tax na jooyuñu bàyyam jooyuñu ko benn yoon donte nag kenn du moom ci ñun waaw. waaw lim bi moom boo xoolee rek da ngay xam ni kéemaan la ndax li ci gën a doon kéemaan mooy lim la boo xam ni taxawut day yokk chaque année daaw tegoon nañ junni mbana ren Serigne Touba dogal na ba romb nañ koy wéy te fas nañ yéene chaque année dañuy yokk. actuellement ndékki suba ngeen di waajal wala reeru tey wala añu màgg. waaw li ngay gis nii fi mu ne ndékki suba la. dañ koy taal nii fanaani koo togg 8 heures ci suba mu pare ñu séddale ko taalaat. ndékki junni mbana. barki Serigne Saliou. loolu moom fii rek la am. barki Serigne Saliou te chaque année nii lañ koy defee. buñ paree nii taal 8 heures 9 heures ñu pare séddale ñenn ñi yàpp sama classe gi dem jumaa ja séddale ji bàyyi fi gars yi ñu taalaat añ. man maa ñëw fee gisuma ay nag ma yaakaar ne nag daa jeex sax. déedéet nag yi jeexut gileem yi jeexut waaw lenn li mi ngi ci biir kër sëñ bi li ci des sëriñ bi dogal na séddale nañ ko ci ay waañ yu fasantikoo ci sancaan yi lenn li képp koo xam ne sëñ Béthio daan na la jox ab cër ci màggal gi muy ci xeetu kilifa yi ak koo mën ci doon sëriñ bi génneen na la sa cër ba yóbbu nañ ko. kon waa ñi daan am sëñ Béthio dem ci sancaan ya tabax fa ay waañ waa ñi mi ngi dox ba léegi. waaw ba tey mi ngi dox ba ren
sëriñ bi dogal na yokkaat nañ ci lu bëree bëri ndax mbokku taalibe yi ko yittewoo chaque année day gën a yokk moo tax ren yokkaat nañ ci lu bëree bëri waañ yooyu keroog biñ indee nag yi ba léegi ñoom lañ doon génneel seen i cër ba ñoom ñëpp yóbbul nañ leen ko li fi des jamono ji nga xam ne mi ngi ci biir kër gi moom lañ fas yéenee defar togg ko mbooloo mi nekk fii ñu bernde leen ci jumaa yi sëñ Bàmba ji ñu bernde leen ci bàq ya ñu bernde leen ci noonu lañ barki Serigne Saliou mi ziyaare si ñëpp dañ leen di bernde mais liggéey bi ndax yomb ndax lu yomb déedéet du lu yomb ndax boo xoolee nii danga naan yomb na ndax jamono bi daa sontu nga teg ci sa bët waaye lu jiitu lii liggéey bi commencé na lu jiitu lii ndax ñu ngi koy coordonné ci ay daara di fa daja di waxtaan di tëral programme yi di dajale koppar yi ba suñ borom dogal ñu yegg si ci nii moo tax lépp yembe nii waaw nga xam ne def ba li ngeen di joxe ñi ngeen ko gën a bëgg ñi ngeen koy jox waaw loolu sëñ Béthio dañu cee yar teg ñu ci yoon woo xam ne nii dafa leer mooy li ñuy joxe dafay jaar ci ay jëwriñ mu egg ci sëriñ bi dajale ko jënd ko ay nag dolli ci ay koppari boppam jënd ko ay nag jébbalaat ko muriti sëriñ Tuubaa yi soxla wuñ ci dara ñun liñ ñu ci sas mooy nañ ko togg mu neex te sell te bakkane ñu séddale ko duñ ci am xeej ak seen xàmmeewuñ kii la xàmmeewuñ kee fu ci sa wërsëg nekk ñu jox la ci ba nga doyal ñu jàll ci keneen. noonu ma leen déggee ndawal noonu ndawal bu ne ray rek dugal ko ci ay frigo. déedéet bañ nañ ko ba ñun liñ war a togg buuse yi koy rey suñ kanam lañ koy reyee bañ na ko ba kenn ku ne xam na ne buuse bu reyee ndawal da ciy am waaye ñoom sax buñ reyee lu dul yeel baat derrière duñ ko ci jëfandikoo déedéet lépp dañ koy toj jox ñu ko ñu def ko ci mbana yi togg ko jox ko jaami Serigne Touba yi. jërëjëf baax na ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax. waaw ok nu ngeen waajal. ñu ngi ñu waajal di xam ne waaj tey ba tey ne sant Serigne Touba rek ci sant waaw sant bu baax. lii lu mu doon nii mbana yi. lépp Serigne Touba la rek Serigne Touba la rek ba tey ne rek waaw Serigne Touba sant suñu Serigne Saliou digal mu yaatu lool te ànd ak kër waaw loolu ci bëgg dañoo bëgg ku ñibbi rek kontaan ku ñibbi kontaan nga xam ne tey pour Serigne Touba la waaw. kañ nga fi dala teew ñaata nga fiy teew. naka nga gisee liggéey bi après ak seen doom avant seen bi avant Saliou dugal ak après seen. waaw loolu nga xam ne lépp benn la ndax Serigne Saliou ak Serigne Béthio jaaxle wuñu dara Serigne bi doon def li fi doon def lu ko raw la ñu def fii ànd moom Serigne Saliou di doon tuur lépp dañu respecté bu baax a baax ndax boo ko ñu defaat heure bi dañoo war a def ñu def si leneen wala ñu doon ay festival ñu tuddoo fii xam lii ba ci xale ba tey ay fana la ñu xam boo ñu xoolee ni ñuy def sax nga xam ne ñu dañoo fekk ndax dañuy yeew di jàkkaarloo fii mais bi muy mën a nekk. waaw lépp sant Serigne Touba la rek sant Serigne Touba la ay sant Serigne Touba la li su la xoo xam ne lépp Serigne Touba la ñoo mën a def bu ko set ñu ngi soob duñu bàyyi bu yeneen ñëwee ñu toogaat ko ñoo ngi xaar dawuñu di ñaanal nag Serigne Mountakha bu yàgg fi loo tawéer ndax moom mooy borom digal bu ci digalee dañuy def bu ñu teree dañuy bàyyi dañ koy ñaanal comme Serigne Mountakha bu yàgg fi loo tawéer yàgg ànd ak Serigne Saliou digal pour di liggéey ci kanam ay dàq. maam Marème ziar naa. dellu ziar. yaaram maam Thierno ki moo waral coow li. kàtt yi kii la ñuy sikkare ah. waaw maa ngi xuma looraade maam Marème Seye ñu wax waaw di élément borom daaru jógee Ndar Ndar nga jógee. Ndar laa jógee fan ci Ndar. man maa ngi dëkk Léona leew na. waaw xam nga ñu la féet. Jolofeen bu baax Pikine. Pikine nu nga xam naa 15 ko mètres. yëpp sama secteur la Sor Daga. yëpp sama secteur Get la Ndar. barke borom daaru man Ndar laa dëkk. waaw man mii Ndar laa dëkk Léona waaw jëruñu sëñ Ousmane Mbacké mooy sama waajur bu góor ñu naan ko alaaj dogo caam waaw ma ñëw pencum Cheikh Béthio ndax sëñ Saliou ndigal tuul dama am ak moom wóllëre looloo tax mais depuis kañ yaa ngi ñëw. depuis 2000 ba léegi maa ngi fi ñëw man kii boobu tout tànk la. waaw tout ay fanweeri weer la. waaw dëgg la man sama sëriñ Saliou fi la jébbalu woon mooy sama taaw waaw am nga Sëriñ Saliou. waaw am naa sëriñ Saliou waaw kay ziar na. ah moom mi ngi fii ci daara ji fii waa Touba Yoff la al nekk mais lan nga yëg. waaw fii moom dañuy sant ku tedd ki muy sëriñ Saliou waaw at mu nekk maa ngi fii ñëw 2000 ba léegi maa ngi ñëw ci Saliou Ndougal Thioune waajam bii de ànd ak jooju ñoom Xaadim Joob ak
ñoom Chérif waaw ñu baax ñooñu nga xam ni ba ma àndee ñoom ci waañ bi ba léegi dañ ma teg sama place mënoon na ma yow doo taalibe Cheikh maam kii doo taalibe sëñ Cheikh Béthio ñëpp ay taalibe mais am na ñoo xam ne dañuy ñor di fii waaw dañuy siisu wan ni yow bokkoo fi mais bi ma ñëwee ñu leen waa kër borom daaru la ñu ba léegi dañ ma yaakaar ci waañ bi waaw maanaam soxna yi ñaari soxna la ñun ñoo leen yore fii waaw ma ànd nag samay tuut tànk ñu ñëw at mu nekk fii di ñëw fii di jóge Ndar di ñëw fii. mais tàngaayu mala yi nu ngeen koy gérer. mais taw féex la toog garab lu ci ñun dañuy faj barke borom daaru. ah nga ni. barke Sidina Ousmane Mbacke moom noo rëy. sant yàlla bu baax. yow dama laa gis bëgg la man. da nga bàyyi faale. waaw lu leer maa la bëgg man maa raw. noo tudd man Modou Faye. sëñ Modou. waaw Faye. waaw Faye. sama nijaay nga foo jógee ñëw. man ñun Mbooral Mbaye ko nag. Mbora. waaw Mbooral Mbaye. ak seen Mbora. waaw foofu neex na de. waaw dëkk bu neex la. lépp ay foofu. dinaa la seet si yow. ah. na nga def yaa ngi jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. nga taw fee. alhamdulilah. loo yëg. waaw man kontaan rek saa yi moom wax dëgg fa mbégte bu man mbégte bu ma àndal tey ji man ba ma dalee toog gis bàyyil ba léegi mbégte bu mus ta nekk si man. kañ yaa ngi ñëw. man ma xool pendant des années parce que tey lii commencé woon ko fii tey lañ ko commencé si kër gële waaw mooy kër si xaadim bi aaw ak ñaareel la waaw moom day taw kër gi sans toog ko fii mu ne nag bu déwénee dañuy génne mbara yi li pendant 5 ans nii ñu koy installé fii. mais lii dégg naa ndékki la rek. ay ndékk kese la ay xëlfa la parce que bu si kanam tuuti lañuy installé taal jëm si jour màggal gi léegi bu ñu paree rek dañuy séddale dañuy fanaanoo toog kay si waañ bi xorom si du ëpp ak yooyu. dara du ëpp lépp da nga koy tolloo barki Serigne Saliou Jimbo ji nag. lu toogee Jimbo oignon bi ah du ngeen Jimbo. suñ bi dañu ko tere mais lu gën a at nañu ko tere mais soble si nag oignon bi. soble si waaw ay oignon bi dara du si yàqu ndawal dëgg dara du si yàqu ngeen paree yàq jëmale fa. fépp ba baax ya sax dañ fay yóbbu barki Serigne Saliou mais bu nan ngeen dundee pare ba noppi ku tedd ki génn ni ah waaw kii nii la de. loolu kàddu yooyu waaw. waaw kàddu yooyu de ñun dañuy doole ne maanaam doole sant rek di gën a doole cant tamit parce que loolu moom yombul parce que tey seex bi wuy ji na suñu borom mais tey doom ji moo ngi doxal mi ngi fi Cheikh Béthio. waaw moo ngi doxal waaw lu leer maam Dior maa fi Cheikh Béthio man. seex bi moo ngi fi kon moo ngi ci penc mi maa wax loolu ne la fa demee nag waaw القديم الذي يرضي الوساة على إفسادها وشي ساق منك يا الله هب للقديم الذي يغري الكرام على تقوى الإله بأساد يا الله هب للقديم الذي يسلي البلاء على من هدى خير الورى تقديم يا الله هب للقديم الذي ينمي الفتوح على تلميذه أي فاق فاق يا الله هب للقديم الذي يغزي المصائب من بإخلاقها أي حوز منك يا الله هب للقديم الذي ساق المدارة للأعداء زيدا وساق الدار يا الله هب للقديم الذي يملي المعارف من رب الورى أون ما يرضاه يا الله هب للقديم الذي أرضى الخلائق ما يولي الوصول إلى دارين يا الله بجاه مخدومه صلى الإله له محمد سيد السادات يا الله بجاه مخدومه صلى الحميد له محمد أكمل الأخلاق يا الله بجاه مخدومه صلى المجيد له محمد أطيب
وصافي الله بجاه مقدومي صلى الودود له محمد أملح تمثيلي الله بجاه مقدومي صلى البصير له محمد أصوب الأديان الله بجاه مقدومي صلى النصير له محمد أكرم تكميلي الله بجاه مقدومي صلى البديع له محمد أشرف الأصحاب الله بجاه مقدومي صلى الكريم له محمد أوضح المحراب الله بجاه مقدومي صلى الرحيم له محمد خير خلق الله الله آمين آمين soo doxee wuti ko Sëñ Tuubaa dafay waaxu wut si la waaye boo waaxu wuti ko nag mu naaw féet la féet moo tax mu ne roote leen fi man sottee fi man fi ngeen di roote du jeex te fi ngeen di sotti du fees man Sëñ Tuubaa danaa leen ci faggul ñett fu ngeen toog di ma waxtaanee danaa ànd ak yéen waaye ku jóg di dem ma ànd ak moom waaye soxla su ma am ma faj moo tax kenn du Sëriñ Saliou ndigal lii baas bi ni mu taaroo man damaa jàppoon ne Paris la ñu toxal indi ko jannatu. mais Modou surtout baas bi ñu gis ne organisation bi ren dafa changé ci loxo yeneen nit lañ ko teg loolu moo la war a tey baas bi mel waaw xam nga sëriñ bi moom bu ñu ñëwee dugg ci baas bi xool man mi nga xam ni man bi ma tabbee ci saa si laa ne bu ñu moytuwul de sama jëmm danaa ko tuxal indi ko fii ndax lan loxo yi ñu ko teg ak loxo yi mu ne boo xoolee da ngay xam ni Sëñ Tuubaa nag teyam gi ne day jàccal jëmbam moo tax at mu jot muy gën a baax at mu jot muy gën a yaas at mu jot itam ngay gis loo xam ne mosoo ko gis loolu nag Sëriñ Tuubaa la du kenn moo tax màggal gi ku la ci man da lay man ba faw ku la ci raw itam da lay raw ba faw moo tax bi sëñ bi duggee xool ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko yor gis nga soxna saa ngi ni nga xam ne tabaarakallahu yow yéen seen baas bi lu xew man maanaam baas bu ne dem naa fa waaye bi la baas lu xew. sant yàlla bu baax di gërëm sëñ bi confiance bu mu am. ñun ñu jógee ba Saalum waaw Kaolack lañ jógee matériel bi yëpp Kaolack la nekk amul lenn lu ñu jëlee Dakar ay jeunes lañ investir matériel bu toll nii à Kaolack wax dëgg yàlla ñu yàgg ñoon nag gis suñu liggéey parce que yàgg nañoo jëflante mais sottiwul tey la ko yàlla waaw tey la ko yàlla tudd ñu def nag suñu këmtalaay kàttan pour bégal ko te defe naa bég na nag ba mu duggee. xam nga dafay privé doo mën a wax lépp mais jàpp nga ne suñu kontaan na fi mu duggee si biir baax kontaan na lool ndax eskay bi moom si xol bi la ko tuddee. wallaahi eskay bi moom ci xol bi la ko tuddee. wax dëgg yàlla waaw. lan nga yëg parce que ndax ñun man mbégte laa yëg man client su kontaanee rek dafa mel ni fay na ma ay milliards. parce que man priorité mooy client bi bëgg te sëñ bi moom wax dëgg yàlla bëgg na lool sax waaw léegi sant nañ lool nee naa man suñu fayutoon dara le fait que mu bëgg rek ñun kontaan nañ waaw. te li gën a yéeme sax mooy boo ubbee bunt yi ba kilim bi dégagé mën na laa fekk ci mbedd bi parce que boo rombee da nga xam ni baas bi am na lu fi ne mooy lu set lu guy mu ngi dégagé ci biir te boo barki Serigne Touba àjjanaa ngi jannatu moo tax fii suba moom dana këli de barki Serigne Touba mu wéy. waaw jërëjëf yal nañ Sëñ Touba defal yool bi te boole nu ko jërëjëf. waaw moom day maa ngi nuyu ñëpp rek te di siyaare mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di leen ndokkeel ci bis bi suba bis bi daanaka ñu ngi ci day mel ni bànneex bu rëy ñu dugg waaw ngir teeru bis bi saa suñu ko waree màggal day mel ni rek xol yi ak xel yi moom rek moo ciy def boppam day fees dell ak moom lépp lu ñu mën a def wala lépp lu ñu mën a wax bis bee ko waral kon nag ñu ngi koy teeru
di ñaan ñu agsi ca jàmm. mel na ni nag ren day mel ni yokkute yi moom fes na moom lii ñuy wax naan sëñ Tuubaa moom boo ko liggéeyalee mu fay la boo ko defalee loo man mu defal la loo mënul boo ko defalee loo mënul mu defal la lu la jom wax ji moom daa mel ni daa firiku lool waaw moom nat giñ ciy ne di góorgóorlu ak di bëgg rek sunu sang ba nga xam ni sunu xel ak sunu xol du jóg ci moom muy Cheikh Béthio nga xam ni fii ma toog di am pencam Serigne Saliou joxoon ko mu mel ni bi mu ko koy jox fii ab xaaxam la woon àll bu leer naññ la woon waaw mu dëkkee ko sëñ Saliou ni ko demal nga fekk toog fa maa ngi koy fàttaliku jamono yooyu dañ daan wax naan sëñ Saliou génne na sëñ Béthio Touba waaw booba loolu lañ daan wax ndax sori waay barab bi ni mu soree woon waaye bu mu ko nettalee dégg naa mu jël kaala gi taf ni salaaw ñëpp dañ la fa fekk de loola nag des na tuuti yaay nekk ci diggu dëkk bi salaaw ñëpp dañ la fa bëgg a fekk de waaye waxam jooje waxi sëñ Tuubaa la waxi yàlla moom day mel ni jànnatu mawaa ci màggal fi mu ne day mel ni bu màggal jotee ku ñëw Touba te ñëwoo jànnatu mawaa sax day mel ni yow màggaloo waaw xorom soosu la fi tawfeex jooju la fi sëñ Tuubaa def kon mu mel ni rek ñu ngi woo ñëpp nag waaw ngi woo ñëpp rek buñ sañoon ñëpp ñëw màggal ak ñun waaw ñu màggal bis bi te xam ni bis bi day suñ borom sëñ Tuubaa dëxëñ na ci loo xam ni moom rek a mën a sowe jaam ñi ku ko xamoon lim ci def nga xam ni sëñ Saliou moom daa mel ni rek daa jóg rek junjuñu ko woote ko ndax sëñ Saliou màggal gi moo ko yëngal daan nañ màggal sax na màggal moom daa ba sa xew waaye day mel ni yëngu gi nag dëggantaan mooy bi sëñ Saliou nekkee waaw daa di koy sa cheikh bi wax ko nu ñuy màggale wax ko yi lay màggal gi li ci sëñ Tuubaa jublu ak li mu bëgg ñu def ko ci waaw day mel ni loolu moom tawfeex la ju sëñ Saliou defaloon cheikh bi ba mu mel ni gis nga ni mu ci doxee te ba tey mu ko ciy doxee rek waaw. waaw ndeysaan gis nga ko bi ma génnee ak léegi rek fekk naa gis nga taalibe yi ndeysaan ñu ngi continuer di indi seen nag yi ba tey mel na ni ñun màggal gi noppi woon nañ ci sax ci wàllum nag waaye gis nga ko taalibe yi ba fii may wax ak yéen ci seen kanam léegi rek nag yaa ngi ñëw ba tey loolu nag day wane rek fonk gu ñu fonk màggal gi ak jàngal ak nàmpatal gu ñu ci sunu sang ba nàmpatal ba tax xamuñu lu dul moom ba fenn fu ci ne sa waay fu waay ne yaa ngay dóor sa bopp ngir jëfe ndigal li ci màggal gi loolu nag maa ngi ciy sant bu baax penc mi ren ni mu demee ak nag yi ak gëléem yi noonu ko taalibe yi indee te bis bi rek waral ko daa tax ñu santaat bu baax a baax waaw yëg nañ ci cant bu rëy waaw xanaa rek jëfee ndigal yi ñu waajal màggal gi te bu subaa ñu necc waaw bernde yu yaatu waaw jàng xasaay di jàng alxuraan waaw necc rek waaw ci anam ba mu ko daan defee rek waaw jërëjëf